bismillah fa innama diinu huwa nasiha looloo waral ñu def jotaayub nasiha bayal sëriñ bi lëf ci toolub xam-xam nde mooy waral jullit bi yokku ngëm-ngëm kan jil kitaabu wal ulumu wal adab laa jam'u fiddatin wal zahab jotaay la kon yu nuy amal ci wàll yu wuute seeni youtube lay jàll Safina TV ak Global TV ñoo koy fesal del dàkk yow tey teewe ndongali Moustapha Moussa Sembu Pro ko kon ku teewlu rek ka cay cëru a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi minna talab ikhlaasa sa'in wa maraa'at al adab man yanzuru xulwa sha'ira duna alladi minna yakunu zahira summa salaatu bi salaamin yatba'u ala alladi fiina gadan bi shafa'u man bi fadaa'il hudaa tahalla wa an razaa'il la taqalla sayyidina al-kaazim anna al-umma wa aalihi wa sahbihi wal umma. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan kàddu yi fekk nañ ci jàmm tàmbali suñuy kàddu ci ñaanal kilifa yi lislaam yépp suñu borom doon leen a kàttanal yàggal leen fu baax a baax te wéral leen di ca jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kullu murid suñu borom yàlla na ko fi yàggal bu baax a baax te wéral ko mboolem naa lim naa la liggéey Sëñ Tuubaa ba àggale yépp di ko ñaan itam njabootu Sëñ Tuubaa gi di ñaan ci kàttan suñu borom gi am te tële ak nameelam bu mu yàggal di Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall xalifa général kullu Baay Fall mooy njabootu Cheikh Ibrahima yépp di ñaan boo leen yéenee liggéey ak maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko liggéey te am ko njabootu Cheikh Ibrahima yépp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo xalifa Cheikh Babacar Lo suñu borom yàggal ko bu baax a baax te wér ak mbooleem njabootu Cheikh Babacar Lo bi yépp te sotti seen mébét fas yéenee dikk ak yéen tey jii ci jotaay boo xam ni dan jotaayu jàngat lay doon jotaayu leeral lay doon jotaayu wane lay doon jëme ko ci jëmm joo xam ni islam da koo fonk ndax da koo barilewu daa barilewu ñu mel ne moom muy Cheikh Ibrahima Fall di jàmbaar joo xam ni manees naa xamee ci moom ni diine toll dañoo gis koo xam ne lu mu am jox diine joxe darajaam joxe alalam joxe njabootam joxe léppam ci diine ñu war koo jàngat nag tey baaxantal ko nag ci ñaar fukki fani koor gi nga xam ne bis la bu symbolique ci yoonu murit di rams boo xam ni war na saa su dikkaatee ñu jàngataat jaayante boobu nga xam ne moom la doon jaayante ak Sëñ Tuubaa ndax dafa mel ne jaayante bi dañoo waxante ay kàddu rek waaye lañ waxoon nag dañ koo réaliser biñ ko réaliser itam am na résultat yu ca bàyyi ko maanaam am na lu ca bàyyi ko loolu nag dañ ñëw tey ngir jàngat jëmm jooju di Cheikh Ibrahima Fall dëgg du ma ci sori nag ndax maa ngi ànd ak ci jotaay bi Sëriñ Mouhamadou Lo ibnu Sëriñ Mor Lo moom suñu Abdoulaye Lo moom Cheikh Babacar Lo waaye itam di borom xam-xam di gëstukat di doomi yoone almu fattis kon moom laa jox kàddu gi mu nuyoo waaye itam maa ngi ànd ak Sëriñ Lamp Ndiaye xam naa bu sëñ Modou noppee rek moom itam mu nuyoo di Sëriñ Lamp Ndiaye hakaza di jàngkatu xasida di tuddkatu yàlla di naanee kawsara insha allah moom itam danaa ko def nuyoo kon sëñ Modou ñu ngi lay nuyu te di la ziare maa nga tafal ak muskula. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Moustapha ñu ngi leen di fay di leen nuyu di nuyu ñi ñuy jot bokkal jotaay bi sëñ Lamp Ndiaye akasa waaye nuyoo boobu itam ñu ngi koy jooyal ci alxalifatul am Cheikh Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal suñu Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo fi nekkal sunu maam ju tedd jooju ñu bëgg a waxtaane muy Cheikh Ibrahima Fall yàlla yàggal ko fi ak mboolem rakkam li ñu nam ma liggéeyal seen maam sunu borom may leen kàttan ci dara Sëñ Tuubaa ñu mën koo mën a liggéey di nuyu nag Sëñ Mouhamadou Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Babacar Lo ak mboolem rakkam mboolem taalibe yëpp ñoo ngi leen nuyu ak ñi seetaan fu ñu mën di nekk kon Sëñ Moustapha loolu mooy nuyoo bi. jërëjëf sëñ Modou ñoo ngi lay fayal mbooloo mi yëpp waaye maa ngi ci sama ndijoor ak Sëriñ Lamp Ndiaye hakaza itam ma jox ko mu nuyoo ko defee nag mu
door ci waxtaan wi bisimilah sëñ Naam. auzu billah bismillah inna waliyallah ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi lazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya wala an hadana allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki adduna bi yëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd di leen siyaare di dale ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Basiir xalifa yoonu murit ak mboolem xalifa yëpp di ziar suñu wasila Cheikh Amdi Khady Fall ibnu Sërif Asan, di ziar sëñ Moussa Fall mi ko fi nekkal, di ziar xalifa Cheikh Babacar Lo, di ziar sëñ Cheikh Ngounda ak mboolem ku ne ci dëkk bi. di kontaan lool sëñ Moussa sëñ Moussa di ziar bu baax a baax, di ziar Cheikh Mouhamadou Lo mi ñu fekk bokkal jotaay bi. jërëjëf sëñ Lampo kon dañuy waax rek dugg ci jotaay bi jàngat jëmm jooju nga xam ne moom lañ leen jundul ci portele bi muy Cheikh Ibrahima Fall mel ne mënees na koo jàngat ci anam yu wuutee ñi nga xam ne utkati àddina dong lañ sax dañuy jàngat seen xam mel ne dañuy jëriñ ci moom waaye nag ñu ñëw fii lépp tàmbali dinaa gën a àdduna bi ci way juru tedd ba dikkam ci Sëñ Tuubaa nag foofu la ñuy doore waxtaan wi leen moom taarix wane na ko mooy gën a gi àddina ci am bi ci way jur yi waaye dajeem nag ak Sëñ Tuubaa lañu bëgg sëriñ moobu dikkal ñu fi ci Cheikh Ibra moom sëñ moom bismillah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. sëñ Moussa laaj bi am na solo lool ndax day tax ñu tënk kan mooy Cheikh Ibra ak fu mu bàyyi ko. dañuy fexe ba xam rek ci wàllu woowu bala ñu cee dugg xam ni ñaar fukki fanu koor yi mooy dugg siim ci yoon wi ak la nga xam ni doxoon na diggante ak Sëriñ Tuubaa ci mu laaj ko yaay kan mu wax ko mooy kan ak loo bëgg loo namm ci dikk gi ba ñu waxante ca ñu jëlante ca ay charge loolu ci ñaar fukki fanu koor la woon bu ñu demee ba ngërëm la itam ñaar fukki fan la woon ci weeru gàmm ñu naan guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la jëm ñaar fukki fan ci weeru gàmm ci la amoon ngërëm kon ñaari fukki fan yooyu daje nekkul loo xam ni hasard la ci dunduk Cheikh Ibra muy ñetti at yoo xam ni nekk na ko Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibra mooy kan xam ne jëmm ju nekk day am cëslaay fu ñu koy xamee fi ñu koy xamee ñaare dina yokk darajaam ñaare dina wàññi ci darajaam tuuti li ñu ci jublu mooy ki nga xam ni moom la ñuy waxtaane ci Cheikh Ibra ci biiri mbokkam dañoo yilifoon ni ay nit ñëpp nangul leen ko woon kon bi mu demee ba yilifaat ay nit itam loolu du njuuma ci moom moom ci jëm boppam mi ngi bokk ci Faal Kër Maajoor boo xoolee laman yi ci Kajoor ak Bawol ci seen xeet lañ doon falo waaw mi ngi rawati bi Amérique Ngoone Sobel dalee ci kaw jolof-jolof yi ba neutraliser leen ci la Bawol ak Kajoor am doole booy gis nag ñoom fi Cheikh Ibra cosaanoo ñaari xeet a fa ëpp doole muy ngiij ak dorobe ngiij yi ak dorobe yi ñoom ñoo composé li nga xam ni mooy xeet yi nga xam ne Cheikh Ibra fi la feeñ mu nekkoon koo xam ne ko am nufuus la nufuus mooy da ngay wax ñu la koy defal am ay jaam am ñu lay liggéeyal loo soxla ñu indil la ko fu la neex dem foo dem ñu la ëpp ci teraanga ñu defal la ko kooku moo doon Cheikh Ibra ci cosaanu ci cosaan ñu xam ni nekkul woon ku ñu yilif mais daa yilife woon ñaareel ba mi ngi feeñ ci 1855 waaw ci njare waqi Ahmadou Rokhaya mu gën a sën ñu ko am Mouhamadou Rokhaya Fall moo doon way juróom
moom waaye kër baayam ci njare ñoom ñoo daan jàngale alxuraan ndax mi ngi jëkk a jàngale alxuraan ci way juróom suñu Moodu roq yi moo ko jàngale ginnaaw ga nag xam nga way juróom dafa teel a nelaw soxna Seynabou Njaay moom moo yoroon lépp Cheikh Ibra moo ko yoroon moom ak rakkam si Salif Fall ak Roqaya soxna Roqaya Fall ñooñu la suñu Ahmada Roqaya amoon waaye diir boobu nga xamante ni jàng na ko xam nga ñu bari dañuy wax ni Cheikh Ibra jàngul waaye dal nañu bari ci yoon wi ñoo xamante ni jànguñu woon waaye Cheikh Ibra daa jàng alxuraan ni ko nit ñi jànge ndax li la koy leeral mooy sëñ Tuubaa du njuumal képp koo xam ni xelam nekk na ci moom wala moom xelam nekk ci moom am nga foo toll ci sunu borom waaye ki dem ba wane sëñ Tuubaa nag am na lu mu am moom laata muy ñëw loolu dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi kon 1855 la gane àdduna bi mu ganee àdduna nag ci xeetam la jàngee alquraanu karim ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al arwaaxu junudun mujannada fa ma taarafa minha italaf wa ma tanakara minha ixtalaf ruu yi dañ leen a wesaat yi ci mën a ànd ay ànd yi ci mënta ànd du ñu ànd ñu ànd kon Cheikh Ibra noonu la demee ci ak xeetam waaye tamit noonu la demee ci ay atam nga xam ne bi mu dee ñëw moom ak Seexul Xadim ñetti at lañu rawante ndax ñi ñëw Seexul Xadim 1852 la ñu naan 1853 waaw ajoor bu wér boo xamante ne nee naa la daa yilifa woon waaw waaw foofu la feeñ waaw ci wetu baay ndax Fall Kër Madior ñoom ci laman daan fal laman ñoo ngi koy fale ci ñoom ni ma la waxee ni Amari Ngoone Sobel moo xeexaat ba jotaat loolu moo tax Kajoor am doole ak Bawol ndax roi Kajoor yi ñoo daan yilif li naan Kajoor ak Bawol kon loolu mooy historique gu fi nga xam ni Cheikh Ibra ñëw fa loolu nag dina feeñ ca kanam ndax lu tax muy feeñ ci kanam cosaan loolu dafa bokkoon ci rôle bi muy joué pour nasaxal li naan ak nguur ci Sénégal maanaam jàppi jaam loolu bu ñu ñëwee ci côté beneen bi di Cheikhul Khadim gis nga bi fi way juróom jógee Maam Mor Anta Sali la jor woo ko ngir jox ko responsabilité bi mu ñëwee ba dànd ko fukki mètre ni fii baax na ndax bu ma waxee mu dégg ko bu moom bu waxee ma dégg ko bi ñu ko waxee ni ko dañ laa war a def xaadi ak la ca ànd yëpp ak la ca am yëpp ci ay teraanga gis nga la mu leen wax qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla maahin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi fa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin ba demee ci biir ne anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini nan lay jëlee samay mbir dénk ko ñoo xamante ne seen i mbiru bopp sax dañ caa tële xam naa ni loolu incha allah dañ ci ñëw baax ndax mel na ni Cheikhul Khadim waaw ak Cheikh Ibra dañ doon tontoo àddina noo xam ne tontu bi dafay des waaw mooy àddina du mën a jaxasewaat seen idéologie boobu ñu amoon mooy maanaam seen xam-xam ak seen i jëfin àddina du ko mën a keel waaye ginnaaw bi ñu dikkalee ci ganek àddina gi ba wane fi mu bokk damay tourné tuuti ci Sëriñ Lamp mu tijji ñu Cheikh Ibra daa am ñoo xam ni ñii olof ñii arab baaxoo di jàngal doomam xam ne day fexe ba jëm ji ko bëgg a jàngal da koy jàngal ci aw làkkam Cheikh Ibra itam noonu la amee ay gëstukat yoo xam ne bind nañ ci moom ay wolofal waaye lan lañ way ci moom dañoo way jikko ji way melo bi way njàmbaar gi ma bëggoon
way xam yi waaj leen Ahmadu laaj leen tey jiima taaj leen sandaan li may was way xam yi waaj leen Ahmadu laaj leen tey jiima taaj leen sandaan li may was ña jàngi woon siin ña génne zeytoon ñi riire baasin ab laaja ngi tës liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amuloob lal kenn mas na koo gis kuy waq say poos di yulli say mbuus gée jël te doo noos mas ngeen ko fee gis te buy nuyoy raam du foqi baaraam nangoo defub jaam tey gor sudul des ba sant baayam wuyoo waayam jël wéer waayam raam jox ko aw nos yendu ci kër fanaan ci zikkar ku dog milem ngir kenn mosu koo gis nit ñëppi xëccoo kaw jàngi fexe raw mu dëddu faf kaw joxeb na sam yës mu féete woo suuf tey rafle tey xiif ba xëy di am kuuf muy bamba kay gës Seex Ibra laa wax daa bay maam Seynabu Njaay maami Seex Amdi Xadi Faal Seex Ibra laa wax biib junju moo tax mooy mbooti wi tax tontul tebul ñus ndax am na ci xeet nee leen ma déedéet Seex Ibra moo weet moo yegg moo sës soo nee ma waawaaw wan ma ko tem gaaw jërul nga ci ñaaw ma seefu koo gis nee naa la déedéet ku ñëpp reeteet te taxti koo tiit kenn mësu koo gis kuy bàyyi julli zikar di jolli ba xëy di jàlle kenn mësu koo gis kuy bàyyi say koor di tërbiyey góor bañ xëy ma nekk buur kenn mësu koo gis doo julli yoor yoor ñu may la sooroor bëggan ca kër buur kenn mësu koo gis xëy dëddu meenam def tànki neenam di daaxileenam kenn mësu koo gis kuy jébbalik jur ak doom ya muy jur ngir sàkku ab cër kenn mësu koo gis fanaane laay di yéegi aw gaay bañ xëy ni leen bàyyi kenn mësu koo gis fanaane laay di yéegi aw gaay bañ xëy ni leen bàyyi kenn mësu koo gis kuy soq tey root di sumb am poot ba làq ay mboot kenn mësu koo gis kuy raama kayraas bañ xëy ko may xaas mu gitti waa faas mëseefu koo gis di xëy di yalwaan ba piy diwaan xëy naa la yaa daan kenn mësu koo gis kooki ma lay wax Seex Ibra Faal sëñub Seex Mambay Lo kooki ma lay wax moom rekk am ndax soo yëpp lañ wax jox naa ko saab nos mooy toggi boolam di bojji toolam jëbbal boromam di lekk aw des maam Seex Ibra Faal monu xamaram moo teeñu naan naam moo sas fa kër daam ram jébbalew sas géejug cofeelam mbuutum njëfeelam lampum ngëneelam moo tax mu xëy fës yaay leeru Baay Faal man nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal mëseefu koo gis ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm jox la xam-xam ak ngën ji pas-pas ñuy xënte woo yax bu rëy nga xëy fëx ku daan damoob yaax tey jox na la nos ñuy kaale wuy teen nga ngoy ci teggiin tey ñëpp di geen yaay bopp guy gis daa bay maam Seynabu Njaay waaw loolu sëñ Moussa loo tax mu yéeme anam nga xam ne ak may dëgg la ki ko def sax bi ko sëñ Moussa Mbat déggee Ahmadou Baas bi ko sëñ Moussa Mbat déggee rek da ko woo teral ko jox ko lu bëri daal ne ko lii ku ko def ci seera ñoo la war a fay waaye nag na nga xam ne ba nga juddoo léegi xam fi lii xaju fi dañ laa bëgg rek dimbali la jaay ko ci yow te itam boo gisoon la Cheikh Fall fàggul dootoo bëgg leen loolu la ko Cheikh Moussa Mbat waaw ndax
maam kii bi dafa ànd ak leneen maam ki koy def sax daa mel ni kuy bàkku di wane mbërëm ba xam am na ku mel ni moom waaw ndax dafa lancé défi daa dew défi mel ni ku défi borom xam-xam yi ndax xamoo borom xam-xam ni mu toll Sëñ Tuubaa waaw mu daan ni way xam yi waaj leen loolu rek dafa garaaw waaye nag wóolu na li muy indi moo tax waaw ñu lu xew mu ni Ahmadu laaj leen Ahmadu moo leen di bëgg a laaj lu ñuy laaj tey jii ma taaj leen saa ndën li may was ndën nag ci wolof ñu ko xamul dees na ko wax cin ndax was cin lañ koy def mën naa dikk cin waaw am na xeeti ñeex tamit mu ñuy waxee dën nga xam garabu dën lañ koy defee ñu ni lan ñan ngay laaj ndax dangaa tànn mu ni déedéet bawuma kenn ña jàngi woon siin ña génn seytoon ak ñi réere baasin sax ci lañ ab laaj a ngi tës looy laaj mu ni koo xam ne day liggéey ba yeggal fab lépp jébbale ko joxe ko te yàlla tax fab lépp jébbal ndax mës ngeen ko fa gis liggéey ba fab lépp jébbal te amul ab lal te ki def loolu amul ab lal bu mu tëdd waaw ba xam kenn daa ni mu ngi nii ñu ne ci lan mu ni kuy wëq say poos di yulli say mbuus géejal te doo noos liggéey sa alal mu lew la bari lool te sañoo koo noos géejal te doo noos te Moussa lu jafee ngoog man toujours loolu dama ciy taxawlu maam am sa alal moom ko mu bari te noo noos waaw mu ne waaw ñu ne ak ban yooyu yëpp nag déedéet la moom amul tontu kenn rek la muy Sidi bi ñu ne ko ak lan mu ni ki def loolu buy nuyoo day raam moom ngir taalibe ak yar ak teggi buy nuyoo day raam ak loolu mu jëf yëpp buy nuyoo day raam du foqi baaraam nangoo defub jaam tey gor sudul des dégg nga li sëñ Modou léegi wax léegi garmi la di dammel ay maamam doo nga doon doonante Kajoor xoolal kooku mu jugee foofu xëy baloolu lépp ñëw nangoo doonub jaam di raamal sëñ Tuubaa moo tax dafa riis wala fas bi dafa riis waaw mu ni dis gor sudul des ñu ni lan ak lan lu mu defaat ay valeur am nag ni moo ne sëñ Tuubaa mooy kan mooy ba santu baayam xoolal kenn ku ne di tiitaloo askan ak yax bu rëy moom ba sant baayam waaw mu nga ko sëñ Moustapha ba sant baayam wuyoowu waayam sëñ Tuubaa waayam jël wéeru waayam raam jox ko ab nos joxe bakkan ba noppi yëmu ci ba mu defee loolu daa da wuti nag ba mu nee aslam na ba sëñ bi nangu ko daa da wuti nag waaw ba tey waxagul da koy junj rek waaw ñu ne lu muy def nag mu ne yendu ci kër day yendoo liggéey guddi mu war a tëdd nelaw nit ñi tëdd nelaw mu fanaanee sikkar nag mu ne yendu ci kër fanaan ci sikkar ndax ku dog mi leen ngir yoon wi ndax mosu ngeen ko fee gis nit ñëpp yi xëccoo kaw jàngi fexe raw ndax boobu looloo fi nekkoon ëppalem xam-xam ak jàng fu de nga raasaatu wax mu dëdd faf kaw joxeeb na sam yës daa fekk ñu xëccoo ëglee ak daraja ak kawe kawalu moom mu tànn suufe mu joxeeb na sam yës mu féete woo suuf di rafle tey xiif ba xëy di am kóof muy bëmba koy gës am kóof ñëpp xam nañ ko yëkku mat ba mat des na ko wax kóof ak leneen ak leneen daal ni nag doo ko indi nag ni xaar bu ngeen ko xamul nag ma indi leen turu ki may wax daal ni Cheikh Ibra laa wax bi junj moo tax mooy mbóoti yu cax tontul te bul ños yow mi bëgg a wax tontul ndax am na ci yu xeet aw xeet la ko njëkk a génne ndax am na ko ñu ni déedéet xeet woo dem doo fa gis ku mel Cheikh Ibra mu ni nee ma déedéet Cheikh Ibra moo wéet moo yegg moo sës soo nee ma waawaaw wan ma ko tem gaaw waaye kon jël nga ci ñaaw ndax boo nee waawaaw ñaaw ci doo ko mës a am